asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar te am mbégte bu baax a baax ci yéen ci ni ngeen di toppee vidéo yi ak ni ngeen koy commenter ak xalaat yi ngeen koy joxe lépp nag mbégte la ci ñun ndax loolu mooy tax yëf yi mën a baax mooy tax yëf yi mën a jag gannaaw ba ñu félicité ñëpp nag ñaanal ñëpp jàmm ñu ngi sàkku ci ñëpp nag ñu ñaan ndax réew mi am jàmm ndax jàmm ci la lépp xëj. gannaaw si loolu indi lañ leen beneen waxtaan woo xam ne day mottali waxtaanu Mbégane Ndour bi ñu fi defoon tuddee woon ko Mbégane Ndour première partie bii nag mooy Mbégane Ndour deuxième partie yaakaar naa ñi seetaan gis nañu deuxième partie bi fa mu jeexe mooy bisu ngénte la gannaaw ba ñu ñëwee ñoom def seen délégation jóge Saalum ne dañoo ngénte ci seen doom la leen Buur Sine Diéssane wax ba waral ñu ngéntee Mbégane ci péncum jaxaw fi ñuy wax Ngelwaasi la xew ca ngénte la xew ca ba loolaa waral buur bi ci boppam muy Diéssane mu jóge bëggoon naa jot ci Mari Ndour ndax xam ngeen ne réew nguur balaa taxaw faw mu am ay kàngam yoo xam ne ñooy taxaw kàngam nag buñ ko waxee mooy boroom xam-xam yi nag ñaar lañu séddliko am na ñoo xamante ne ni ñoom dañu am xam-xamu ni ñuy yore am réew ni ñu koy doxalee maanaam politiku réew politiku administration wu réew naka lay doxe dafa am ñu xam loolu ñooy nag buur da leen di soxla ñu di ko conseiller loolu la ñuy wax kàngam waaye nag ci biir kàngam yi am na yeneeni kàngam yoo xam ne ñoom yàlla dale naa may xam-xamu baatin ñu mën a xam lu bari loo xamante ne ni kenn du ko jàng fenn yàllaa leen ko baaxee ñu xam ko ñooñu it buur da leen di soxla ndax bis du ñàkk looloo waral nag Buur Sine Diéssane Faye bi mu xamee ne kii am na lu ko yàlla may te moom dafa ne ci nguur te soxla na ku mel nii loolaa tax mujj gi moom ci boppam dafa bëggoon a récupérer Mari bàyyi ko Siin loola nag Mari moom bañ ko woowee bi ko Buur Sine ne dama bëgg nga toog fii ci réew mi ndax yow kat soxla nañ la te fii say mbokk fi ne ñu bëggoon nag nga toog ak ñun fii lépp loolu laaj it ak lépp loo bëgg ci teraanga bu fekkee mën nañ ko dañ la ko defal mu daal di ko nangu ne leen nag waaye nag man foofu ma dellu waaj ñëwaat ca lañ ko maye lool nag mu dem dëkkam fu ñuy wax Mbudaay waxoon naa ne ko ca vidéo ba daal di waaj ñibbisi fii ak famille am preuve biñ ciy joxe nag ci dëkkuk Mari Ndour fii nga xamante ne nii mooy Siin boo demee dëkk bu ñuy wax Sagne Folo mooy Njaate à quelques kilomètres de Ñaaxaar guy ga dafa daanu léegi waaye xale ya dëkk ca dëkk ba sax ñoom gis nañu guy gi avant muy daanu fa la leen fekk waxuma mag ña de xale yi laa wax boo demee danañ la ne guy Mari fii la newoon guy ga daanu na am na beneen guy gu fa saxaat fi mu daanu am na beneen guy gu fa jébbiwaat guy googu moom la ñuy wax Baak Mari mooy guyu Mari ci séeréer foofu la Mari Ndour nekkoon guy gi nag ay bagaasam la fa daan def waaye kër gi newu fa woon waaye guy gi fa la daan teg ay bagaasam kon kooku mooy Mari Ndour loolu sabab ak ñëwam fii moo tax nag bu ñu gisee am ñoo xam ne histoire bi nga xam ne moom la ñu publier woon mooy histoire générale du Sénégal ñuy bind naan Mari Ndour falu na fii ci Siin loolu moom njumte la ak ñàkk xam waaw Mari Ndour moom mooy waajuru Mbégane waaye masta falu Siin nag waaw loolu moom erreur la te loolu xam naa ne rectifier nañ ko ñoom ndax am na yu ma ci defoon ak ñoom ba yaakaar naa dindi nañ ko ma dellusiwaat ci Mbégane Ndour Mbégane nag bi nga xamee ne moom juddoo na fii di doomu gelwaaru Siin di jërbaatu buur kon dafay bokk ci classe noble yi bokk ci prince noble yi kon lépp lu ñuy xamal prince lépp loo xam ne dañ koy xamal koo xam ne war naa yor réew mi ëllëg dañ ko koy xamal bépp formation boo xamante ne nii ñi war a jiite réew mi ëllëg war nañ ko am ci formation administrative ak formation politique danañ ko defal ndax gelwaar la nag da ci am droit
da ci am droit. lépp lu doomu Guelwaar di xam Mbégaan dana ko xam, fépp fu ñu koy jaarale dana fa jaar. lu tax parce que Guelwaar la deretam moo ko may. loolu waral Mbégaan Ndour siin gi la yaroo, siin gi la màggee. lépp lu mu xam ci yorini nguur ak doxalini nguur siin la ko jàngee. lépp lu mu xam ci xeex ak stratégie xeex ak manipulation arme siin la ko jàngee. ndax laata muy jóge fii di dem Saalum di defi konketam booba fekk na xam na lépp. booba ku ko yor nguur, booba ku ko jox nguur mu yor ko, te da daan jiite xare. chef d'état la woon parce que moo jiite woon réewum Saalum, waaye chef militaire la woon, da daan jiite ay xare. te loolu siin gi la ko jàngee, formation boobu fii la ko amee. loolu nag dafa baax a leeral. waaye gannaaw bi nga xamee ne Mbégaan nekk na fi ba xam-xam boobu yëpp mu dajale ko, waaye leer na ko ne fii di Siin de moom pour mu falu fi du yomb, ndax yëf yi nag dafa am ordre booy suivre. moom nag xëy na dafa xam ne ordre bi moom balaa yegsi ci moom, xëy na mën naa bañ a yegsi ci moom sax, ndax ñi ko jiitu ci Guelwaar gi bari na. te am na noo xamante ne ni bu ni demee moom mën naa bañ a falu. te yàlla may na ko xam-xam bu mën a yor nguur, yàlla may na ko xel mu mën a yor nguur, te yàlla may na ko doole. doole ji mooy lan? moom benn tànkam Siin la, beneen tànkam Saalum la. kon moom bu dee ci néegu ndeyam am na ñu pare pour jàppale ko ngir mu conquérir Saalum. bu dee ci wàllu baayam la am na ñu pare pour jàppale ko ngir mu conquérir Saalum. kon yooyu bu ko boolee dafay mat armée. te xam-xam baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, doole jaa ngi fi, engagement baa ngi fi. loolu moo tax nag Mbégaan Ndour jóge fii dem Saalum. waaye bi mu fiy demee tamit waajal nañu ko, ndax wax naa la fii ne la woy juróom boroom xam-xam la, mystique. waaye ñi mu dëkkal fii di ay Guelwaar, ñi mu dëkkal fii di ay doomi buur, ñi mu dëkkal fii di ay mbokkam, ànd nañ ak moom jàppale ko ci lu ne. jàppale ko ci ay nganaay, boole ko ay góor, boole ko ay fasinaari góor. ci la jógee fii nag dem ànd ak doomi baayam yi nekk Saalum ak ñeneen ñu mu fekk Saalum sax ngir ñu jàppale ko. daañ ci ñëw ngir mu mën a récupérer Saalum ci loxol ki ko yoroon muy Ali Yili Banna Sall. loolu nag am na ñaari version yi mooy am na ñu wax ne Mbégaan Ndour xeexul, affaire mystique la def pour jot ci nguurug Saalum. loolu siiw na. lu jëm ci dàll baag muusuma ak loolu siiw na, dañ koy faral di nettali lu bare bari. nañ ko defee mooy nee nañ Mbégaan Ndour ak jigéenam, kenn ki dafa soppeeku jaan, keneen ki soppeeku muus. bi sëriñ si sumee seeni dàll dugg ci jàkka ji di julli, avant ñuy ñëw jaan di ñëw na ba dugg ci dàll ki nga xamante ni mooy Ali Yili Banna. bi mu ñëwee dugal tànk bi, jaan ji matt ko. bi mu ko mattee mu fël dàll bi, muus mi ñëw këf jaan ji. ñu ne noo jaratu ko, muus ma dana ko rey. noonu la ko rawalee. ne nañ dangar boobu moo ko rey. waaye loolu nag xam nga ne dafay xaw a nettali boobu dafay xaw a des. li tax mu xaw a des mooy Ali Yili Banna du woon moom kenn. xëy na lu mu dee amoon na une armée de résistance, amoon na organisation politique, am nañ organisation daal boo xamante ne nii moo fa newoon. te organisation bu toll noonu bu ca kenn nit jógee, kenn nit dong bu ca deñee, waaye des na ay téeméeri nit. kon kay loola warta mën a tax ñu jël projet de résistance ba teg ko ci suuf bàyyi ko. déedéet, war nañ ko mën a continuer. fekkoon na ay téeméeri nit la jaan jëre, ñu ne waa mais kenn nit ci biir téeméeri nit, loolu warta mën a tax ñu teg un projet de résistance teg ko ci suuf bàyyi ko. déedéet, il faut ñu wéyale ko. loolu moo tax jaan ji moom weddi wuñu ko. waaye nag ñun li ñu gën a gëm mooy xeex bi. li tax ñu gën koo gëm tamit mooy lii ma leen wax. projet boo xamante ne nii lu mat ay téeméeri nit ñoo ko yor, bu ca kenn nit jógee ñàkkul ku ko mën a remplacer. bu ko amut it xelum résistance ba du fa jóg. kon faw ñu organiser waat seen bopp ngir taxawaat dëggal seen bopp ci résistance bi ñu doon def.
loolu dama ko doon indi benn parenthèse ndax mënuma koo ñàkk a wax ndax tradition orale moo ko andi te tradition orale ñun dañ ko respecté ndax lu am solo la bu dul woon moom histoire bu am. gannaaw loolu nag ñu andi leen beneen boo xamante ni mooy beneen version bi mooy xeex bi moom am na. li tax xeex bi am na mooy boo demee Kaolack quartier bu ñuy wax Coofak nee nañ foofu la Mbégaanu defoon base militaire am foofu la ñu newoon moo nekkoon seen base militaire benn. ñaareel bi mooy Mbégaan Ndour am na ku ko jàppale ci xeex ba bi nga xamante ni bi ñu gàññee Ali li bann bi ñuy séddale cër yi moom la jox province Kundukumaan ñu koy wax Waali Mbiri Mbàkke Ndaw kooku dafa jàppale Mbégaan ci xeex ba Mbégaan am li mu bëgg muy séddale cër yi séddi Kundukumaan kon kooku jàpp na ci la tax mu jàpp ci it moo tax ñu jox ko province Ndoukoumane. beneen bi mooy bi muy séddale cër yi am na ñoo xamante ni dañoo ànd ak moom xeex mais am na ñoo xamante ni dañ ko doon ñaanal ndax nag xeexkat boo gis am na ay ñaankat yu ne ci ginnaaw ñoo xam ne boo demee ci toolu xare yi doo leen gis waaye dañuy jàpp ci xeex bi bien avant xeex bi dañ ciy commencé jàpp ba nu xeex bi weesoo sax dañ ciy jàpp. ñooñu nag am na kuñ ci doon wax Saalum Sumaare kooku it Mbégaan jox na ko cëram cër bi mu ko jox mooy tuddee ko réewum Saalum ndax réew mi tuddul woon Saalum mbéy la tuddoon ca la soppee tur bi nag tuddee ko rafatale ko ki nga xamante ne nii mooy Saalum Sumaare ba tax léegi waxatuñu mbéy waaye ñu naan Saalum ba tey nag turu mbéy yu feyut ndax am na ñoo xam ne mbéy la ñuy wax am na ba tey ñuy wax tur woowu. ci kaw loolu nag xam ngeen ne bi loolu amee dafa mel ni Mbégaan Ndour kon amul ñu ko donn ci nguurug Saalum boo ko dee seet loolu nag am na wax du ci am ndax nee nañu bi nga xamante ni Mbégaan Ndour dafa gañe sëriñ si ñoom sëriñ si dañoo dajaloo ñoom it def seeni pexe daal di ne daal Mbégaan koom daal mën nañu ci xeex te xeex nag daa bari façon ñun tamit am na lu ñu yàlla may nañ ci xeex ak moom ñu def seeni affaire ba ne Mbégaan Ndour daal nguur gi ci moom lay yem wax nañ dëgg nag ndax Mbégaan Ndour rek mooy buur bu sant Ndour Saalum moom rek la amul beneen waaye dañoo xamul ne nag séeréer ci boppam moom jarbaatam donn ko moo ko gën a neex foofu ne doomam donn ko waaw séeréer yi yooya laa wax nag waaw ba tey nag léegi ndono gi moom amatul waaye séeréer boo gis muy dox jarbaatam moo ko gënal doomam waaw séeréer boo gis muy dox jarbaatam lay gën a fonk foofu ne doomam loolu nag lu yàlla def la waaw loolu moom lu yàlla def la kon xam nga Mbégaan Ndour kon ay jarbaatam jóge Jolof mooy njaayeen yi nga xam ne ñoo remplacé Mbégaan te bëri loolu ci nguurub Saalum ñooñu ay jarbaati Mbégaan lañ ñii ay sëtam lañ ñii ay jarbaat directam lañ kon Mbégaan Ndour moom ñàkkul ndax séeréer nag bu ko jarbaatam donnee xol ba day sedd ndax dafay xam ne moom dootul réer ndax ci jamono yi may wax boo amee looy nëbbu sa jarbaata koy xam waaw boo amee looy nëbbu sa jarbaata koy xam boo amee loo xam ne nii sa kaaraange yow ci la ne say jarbaata koy xam jamono nag noonu la tëddee woon waaye loolu fi mu ne nii dañ na léegi bëgg gi ak sopp gi rek moo fi des waaye loolu moom diine ji toxal na ko ba tax na fi mu toll nii jarbaat mën nga ko bëgg lool nag fonk ko lool waaw yor ko ci sa biir kër loo defal sa doom defal ko waaye nag nono gi moom loolu moom dafa mel ni bàyyi nañ ko te tamit dañuy wax naan ku tuub toxu waaye nag cofeel gi moom dara wàññeewu ko ci. ma dellusiwaat ci Mbégaan Ndour ba tey ndax Mbégaan dafa jiite ñaari réew dafa jiite Saalum jiite Siin boole ñaari réew yi ba looloo ko tax a siiw waaye du moom rek nag moo jiite ñaari réew waaye daa mel ni moo ci gën a siiw. ñu ci indi nag benn précision mooy Mbégaan Ndour Saalum la njëkk a falu Saalum la njëkk a doon buur
ba bi nga xamante ne ni nijaayam ji ne woon siin faatu na muy jeesam te amuñu ku ko remplacer. gelwaar yi ne woon fii ci siin amu ci kenn koo xamante amoon na âge pour remplacer jeesam. jaraaf yi nga xam ne ñooy jaraaf yi siin yi, ndax jaraaf nag buñ demee ba walla fal bu décision ba day toxu ci loxol jaraaf, ci la jaraaf yi jógee fii def délégation dem ci Mbégaan ne ko nguurug siin tey yaa ko moom, dañoo bëggoon nga ñëw téel ñu ko. ca la Mbégaan nangoo décision booba boole ñaari turon yi yilif siin ak Saalum, ñaari réew yu mag Mbégaan boole leen yilif. waaye nag Mbégaan Ndour day ku am ngor la, ndax ba mu jëlee nguur gi bañ ko laajaatee da koo joxewaat nam ko jële woon, bañ ko laajaatee da koo joxewaat. waaye da ngay gis ne foofu tamit wax dëgg yàlla jaraaf yi xam nañu seen responsabilité. seen responsabilité mooy nguur gi moom Gelwaar a ko moom, keneen du ko laal ku dul Gelwaar. buñ demee nag ba Gelwaar amul ñu seet ku leen doy ñu jox ko. te en général bu fekkente ne wër nañu Gelwaar gisuñu ko, ku bokk ci famille yu jaraaf la ñuy jox nguur gi mu téye ko, da ba ñuy am Gelwaar ñu jox ko. kon Gelwaar moom jaraaf yi cër bu ne jox nañ ko Gelwaar yi, ndax fii nga xam ne fii la Mbégaan Ndour ne woon bu doon fa suuf sa yem sax buñ fa mënee dem danañ dem jëli ko. ndax jaraaf yi saa bu ñu amee carence ci ko war a wuutu Gelwaar yi te amuñu ko, daañu ko wër ba fuñ ko mën a gisee ñi jële ko andi ko. bëri na ay Gelwaar yoo xam ne jaraaf yi dañ dem fekk leen fa ñu ne leen nguur gi yéen a ko moom, kaay leen jël ko, ñu ñëw jël ko. kon defe naa ne nguuru xëccoo moom bu amoon moom xam naa jaraaf bu bokkul ci ñi koy xëccoo, ndax moom day wëri boromam ñëw jox ko. te loolu mooy administration, kenn ku nekk la mu moom même bu fi newul wëri ko ne ko lii sa cër la yaa ko moom. joxe cër nag ak nangu cër bu jàmm amee loolaa ko waral, bu xay amee tamit loolaa ko waral. ndax koo nangu cëram mu def la noonu, waaye koo jox cëram mu respecté la yow delloo la sa cër. te réewum siin ak réew yu bari noonu lañ daan doxee. loolu moo taxoon réew yi daan dund ci jàmm, tension daawut ñàkk waaye daawut bari. moo taxit boo gisaat ñu jote rek xamal ne yëf ya dafay xaw a ëppi loxo, waaye léeg-léeg jote gi duy jóge ci yu mel nii. fi may tëje nag mooy Mbégaan Ndour ay sëtam tamit bàyyiwuñu siin, ndax am na ci ku ñuy wax Farba Waa Ndour di sëtu Mbégaan Ndour, waaye moom tamit dafa gàddaayee Saalum ñibbi si siin fekk fii Buur Siin Salmon Fay. te xam nga diggante nduureen yi ak fayeen yi dafa yàgg, ndax ma nga tàmbalee ca Buur Siin Jiisan ak Maari Ndour mi muy juru Mbégaan. kon loolu yàgg la. kóllëre googu nag dafa wàcc ba ci Buur Siin Salmon Fay ak Farba Waa Ndour ba mu ñëwee fekk si ko siin tombeek Salmon Fay di waajal xare Mbaxaan. mu ñëw ca xare ba surtout Mbégaan nag faw mu mën a xare ba xare ba jeexee ñu félicité ko, encouragé ko bu baax, won ko na ko nag ñëw nga sa réew, ñëw nga it ni nga fi war a ñëwee, ndax ñëw nga fekk nañ ci fitna waaye seetaanoo ñu, def nga ca la nga ca war a def. ca la ko Buur Siin Salmon Fay mayee dëkk bu ñuy wax Jokk, nekk fii ci yoonu Jaxaw. boo jógee Fatick dem Jaxaw yaa ngi jot dëkk bi, yaa ci biir dëkk bi ngay jaar. foofu la ñu mayoon Farba Waa Ndour ba tey ay sëtam a nga fa. kon loolu kóllëre gu yàgg la ci diggante waa kër Biram Jaaxeer mu ñu sant Fay ak ñi nga xamante ni ñooy nduureen yi nga xam ne ñooy sëtu ci Mbégaan. te ba tey kóllëre googu mu ngi dox. kon nag mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di rafetlu seen taxawaay te di leen ñaanal jàmm te sakku ci yéen it ngeen ñaanal na ko, yàlla na yàlla def jàmm. ci fan yi di ñëw daañu ñëwaat ci yeneen vidéo incha allah bu soobee yàlla. jërë ngeen jëf.